su fekkee li ñuy def neex na la soo seetaanee ba noppi bësal sem te bul fàttee bës s'abonné nga bës tous cloche notification bi lu lay jariñ rek. benn bis Juha dafa woon ak gan bu wàcc ci këram dal ak moom. Juha dalal ko fas yéene koo teral toggal ko ab reer bu baax. bi guddi jotee nag Juha ak waa ji ñi ngi toog. Juha dem di ko indil xéewal gi. bi Juha demee indi raxasu mi indaale mburu mi teg. bi mu duggee ci biir di jëli bool bi gan gi lekk mburu bi. Juha delsi mi ngi yor bool bi mu xool ba sonn gisul mburu mi mu jaaxle waaye waxul dara. mu ni na teg bool bi dem ci biir waañ wi wuti waat mburu. bi mu duggee di wutaat mburu bi mu ñëwee fekk gan gi lekk li ci ndab li. Juha jaaxle waaye ba tey waxagul dara. mu andiwaat mu tegaat mburu mi mu yoroon demaat ci biir tibbaat beneen bool andi. bi mu andee dem di andi saabu gan gi lekk lépp. Juha jaaxle nag mënatu koo muñ mu ne ko saawa sama waaj yow moom fa doonoon say tànk. loolu la ko Juha wax fa doonoon say tànk. Juha dafa bëgg a génn ci moom ndax xam na ni fii moom du sa wàcc waaye mënu ma laa dalal. gan gi ne ko sëñ bi man daal damaa amoon tawat ju ma sonal lool moom laa jógoon nii sax di ko faji. tawat ji nag mooy manque d'appétit maanaam man daal appétit laa ñàkk lool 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 mënumaa lekk. sama biir bi dafa fasu su ma lekkee tuuti rek bëgg a suur. loolu daal ñu tegtal ma nag benn docteur bu nekk fële ci kaw ma ne woon naa fa dem. su ma fa demee nag danaa fa am 2 weer. xam naa nag su ma wàññeekoo ci yow laay jaar am fi weer. xam naa ni seen dëkk bi daal neex na lool te féex na neex naa jaamu yàlla. waaye laata muy daane rek Juha dog ni ko sëñ bi yoo xam naa ni loolu de defe naa du mën a nekk ndax man tamit dama am aw yoon wu jàmp woo xam ne war naa koo génn te defe naa danaa fa xaw yàgg. xam naa booy boo ñu jéem a tàggatoo fii rek waaye suñu gisee moom yaakaar naa du mën a nekkaat. Juha dafa mas a dem ci benn dëkk romb ay nit ñu bari benn waaye ci ñoom taxaw di ko xool di ko xool di ko xool di ko xool ba yàgg. mu ne ko Juha de sa mbaam mi laa la xàmmee. mu ne ko waaw wax nga dëgg kay mbaam de mooy xam moroom ci. Juha nag dafa am ku ko mas a leb xaalis. Juha laaj ko ba sonn mënu koo fay. Juha mere ko lool lool. waa ji nag yëmu ci benn bis mu ñëw ci kër Juha ni da koy àbbu mbaamam mi am fu mu dem. bi mu ñëwee nuyu ko wax ko Juha lay ko ni ko mbaam mi de sama soxna si da ko yóbbaale marché waaye waa ji gëmu ko taxaw rek nes tuuti rek mbaam mi di ŋaax ci ginnaaw. Juha ni teg waa ji ni ko Juha danga maa wax mbaam mi nekku fi de te mbaam maa ngi noonu. Juha ni ko dangay weddi li ma la wax gëm mbaam mi man ak mbaam mi koo ci war a gëm gëmal li ma la wax rek. masa am 3 nit ñu yar 4 dërëm bëgg koo séddoo waaye nag xamuñu nuñ koy séddoo. am ku ni leen dem leen ci Juha. Juha de bari nay pexe bu ngeen demee xëy na moom mu mën kaa séddale. ñu ànd ñëw ba ci Juha ni ko Juha dañoo yoroon 4 dërëm bëgg koo séddoo ñun 3. Juha jël dërëm jox kenn jël beneen jox keneen jël beneen jox keneen bi ci des mu def ci poosam. gaa yi ne ko beneen dërëm bi des nag mu ni maa ko moom sama fay la man bi leen ko doon séddaleel. gaa yi wan ko ginnaaw. Juha nag dafa mas a am lu muy daaj ci këram mu dem wuti ab échelle teg wuti martu bu rëy yéeg di daaj di daaj di daaj dóor bi neex rek mu topp ko di dóor ba bënn miir bi. bi mu bënnee miir bi mu teg martu bi di yër mu yër ci bën bën bi rek gis géttug fas ak ay xar ak ay ginaar. mu yuuxu soxna si ni ko ñëwal. soxna si ñëw mu ni ko
for naa girtug fas ak ay xar ak ay ginaar ñëwal. Jawar ji ni ko yow de sa bopp ngay nax, yow yaa ngi dóor fi ba miir bi bënn nga yër gis géttug suñ dëkkandoo bi diw sàngam fasam yi nga naan for naa géttug fas, sa bopp ngay nax, toogal foofu.